asalaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal fële na noonu di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. sëñ bi dañu bëggoon ñëw rek si ñaari feebar yi nga xam ne ni sonal na nit ñi lool. muy ulsér ak estomac. ulsér ak estomac dañ ci sawar a wax parce que li mu yàq dafa bari te bëri waan na nit koo xam ne bu ko jàppee rek yàq daanaka yow yaa ngay nelaw waaye mu ngay bëgg a dee guddi gi. loolu neexul dégg nga ndeysaan xale bi tànk da koo daaneel day waññaaru yuuxu fu ne yëkkatee ko jóg dem ba mbokk yi affaire bi soof leen ndax ñoom duñu nelaw gone gi du nelaw. mu ñëw kër ga ndeysaan ñu mocc ko affaire bi wàcc si bëccëg gi la commencé nelaw ba guddi bañ koy waaja yee ñoom ñëpp dañoo hésité ba am guddi gi ñoom dinañ nelaw. nga xam ne tey bu kenn feebaree ci kër ñoom ñëpp a feebar. waaw moo tax estomac ak ulcère dafa doon lu bon ulcère nag moom li ma li njëkk a wax kii ko amee na moytu lépp loo xam ne ma ngi am tiga dege tey diis guddi. te moytu kaani dégg nga moytu café Touba. waaw man sama classe bu melee ni man. bëgg café Touba ba waxtu wu nekk ñu fekk la yaa ngi kaas. du sotti dégg nga te moytu kaani waaw booy lekk nga moytu kaani surtout kaani bi ñuy dëbb booboo ci gën a bon sax. dégg nga ko bi ñuy toj. kon moytu ko bu baax ki amee problème mu ulcère. bu ma la waxee garabam mbaa doo reetaan di koy faj mbaa doo reetaan. lem képp. loolu dafa yomb awa tey jii la ki amee li ulcère da koy daan bu xëyee kudd la ci naan bu balaa moo lekk kudd la ci naan lekk ba noppi bu paree lekk naan ci kudd. buy tëdd naan ci kudd buy yeewu naan ci kudd mooy dem ba traité ko ba ulcère bi wér. lem képp ndeysaan maa ngi ci xam suñu benn gone mu ngi tëngee. kilifa la nag du gone lool waaye ci xam-xam. gone la ci man. waaw ndeysaan xam nga nu mu daan def ay jamono fekk jamono jooju toogum daan la boo indee butéelu lem balaa moo jeex nga dara lem képp bi la lay jox jàngu ci dara day fexe gaa yi texee la ñu bari day cee butéel gaa kii laay baatin la ci defu ci dara. lem rek ngay jënd di ko jëfandikoo dana dem ba dindi ko ba mu set ci dégg te dana ci dimbali ñu bari jàngale ko nii moo gën di ko làq te am koo xam ne amut te mënul ñëw te mu ngi ci biir këram te lem yomb na. mën na koo wut rek di ko jëfandikoo. dégg nga day dem ba seddal ko. ba mu jeex tàkk ulcère boobu ak nu mu ko jàpp. bu nekk estomac ni jëfandikoo lem bi. dégg nga am nañ fi nag garab goo xam ne pour estomac bu dafa am ñoo xam ne seen bës daa chronique. am boo xam ne seen bos rab da cee rax. moo tax bu leen daane leen noyyi sax da leen tëg. léegi bi nga xam ne rab da cee rax faaw nit ki suuru rabat bàyyi. su ko defee mu jëfandikoo lem wala ñu jox ko suñu garab bi ñuy joxe. garab estomac bi nag dafa yomb parce que ñun ñu ngi ko joxee 35 000 te dafa woyof domm. waaw dafa woyof domm. doonte rab moo téye nit ki bu ci jëfandikoo bu ci naanee daf koy bàyyi fa saasi. dégg nga dinañ ko mayaale ay sangat ngir mu bañ a la tee koo daane te daf koy faj ba dootul ñëwaat. lem bi dana ko seddal waaye li ma lay wax nii muy garab gi da koy faj ba dootul ñëwaat. mag ñi nag am na ñoo xam ne yiir lañ lay jox waaw waaye yiir gi yaa ngi koy wut takkusaanu àllarba moo tax yiiram yomb garabu yiir la ñuy ut ñu baxal ko nga koy jëfandikoo da koy faj. dégg nga waaye takkusaanu àllarba du yiir goo xam nga dem dëkk ba di ko teewlu day metti. dégg nga moo war la dégg nga waaye ñun garab gi ñu ciy liggéey bu ko nit ki di jëf garab gi nag dafa lewet moo gën a lewet sax ndox mi. comme ndox mu ngay naan
dafa lewet waaye gis nga boo koy jëfandikoo nit ki nag du ci ëppal du ko def ay ndoxu naan daf koy def bu xëyee ak buy tëdd kase balaa ñetti fan nga gis mu wér waaye nag daf koy continuer parce que day traité la même bu nekkee ulcère bu bon bi nga xam ne dafa sonal nit ba sonal na ko xol bi dañ mel ni luy takk affaire bi métti xam nga day métti fii gars yi foog na xol bi la waaye mbaxtu ngeen muy sonn di kii da bu koy jëfandikoo boobu garab gi daf koy traité bu mu wér ping ba mu amaat jàmmam delluwaat ci yittem dégg nga ndeysaan ndaw si dama ko doon faj wàllum siti ma koy traité waaye garab gi xam nga garab gi ma ko doon traité dafa fort mu bàyyi ba guddi gi mun naan ko waaye estomac bi jàpp ko mu ne sama génn digg gi naaw dafa mel ni ab jaasi nga cee dugal di génne ndax métti waaw man na ko léegi ndeem da ngay ñëw comme comment la joxoon garab nga ñëw ko jël ko waaye gis nga jour bi nga ko jëlee ba mu demee ba guddi gi dafa am jàmm man na ko lekkaatal lu la neex bu la neexee lekkal tiir continuer yow sens la ci yow parce que da ngaa tombé man maa ko yëkkati kon maa ko war a nelawal ba dootul ñëwaat sa àdduna dégg nga moo tax ma fajaale ko ci traité waale ko ci benn yoon garab googu man mii damaa am estomac bu bon dama koo amoon man mii moom sama bopp laa ci njëkk a traité balaa ma cee traité kenn balaa ngaa laax jaay laax lekk ba nopp man mii loolu laa fajoo bu wér man estomac bi mësama daaneel suma juumu 2019 la te jamonoy corona xam nga li war a dal estomac bi di koy jaay ñeen moo ma dal damaa jëndoon kii nu mu tudda caakiri xam nga dafa am ñuy def caakiri koko moom laa jëndoon ak kii nu mu tuddati soow déedéet meew a safura moo tax ñi amee estomac di naan meew wala nit digal leen ko ku leen ko digal moo dal xam nga dañoo jàpp ni meew lu la dal rek ci dënn naanal meew la nit ku jóola téxet naanal meew boo naanee meew xaw a dee ndax meew dafa am graisse te estomac bëggul lépp luy graisse man ma jël meew mi boole ko caakiri ci nga xam ne dafa am diw yor ji koy jaañeen di ci xéewul moom laa doon xëddee jamono jooju fekk maa ngi nekkoon ci benn riyaada bu ma xëyee xëddi ci su ma xëyee woor jamonoy ba corona di door a dugg ci tombe koor nga mu ngi jub si gis nga tak estomac dal na ma moo tax estomac lu garaaw la ndax boobu doo génn ci guddi gi laa koy jëfandikoo estomac dal ma garab gi ma lay wax nii gi may fajee estomac ci laa koy door a commencé di jëfandikoo te secret bi yoroon naa ko ay ati at musuma xalaat ni man sama bopp laa ci njëkk a faj ma daal maa xëy sama fii di metti ba noppi nag boolee ko nag damay àdduna mel lu ma soof sama dënn bi boolee ko ci daal lekk sawaruma ci ndax xam naa ne bu ma lekk sama fii ni muy def moom mënuma koo nettali guddi gi pour man nelaw faa ma jël benn ñegenaay wala da teg ko sama suuf nii mën a si sama digg ginnaaw gi nii mën a def nii nelaw ndax daal ni muy mettee ak ni muy jamee nit mënula ko misaal dégg nga waaye ba ma defee garab gi laa am jàmm ndax téere bi dafa bind estomac bokk na ci loo xam ne dana métti sa digg ginnaaw gi fekk ci biir bi la moo tax biir muy nit diggu ñu naan la mbàq tànk yaa ngi koy raxas jàmm danga koy am kon dee leen wut 70 xobu limon di ko baxal di ko naan kookuy soigne tout moom laa ko tuddee dégg nga kooku day raxas deret ji di raxas mbàq yi gis nga ni même nit koo xam ne dafa wopp wala xiiboon wala feebar yomb ko lool bu koy jëfandikoo day am jàmm bu baax a baax dégg nga day raxas lépp loo xam ne ma ngi ko fekk ci yaramu doomu aadama bi dégg nga boo gis nga xobu limu boobu boo jëlee xobu kii ni mu tuddati xobu fuddal boolee ko ci pour comme ñi am te deret ju dee ci bopp ABC nga boolee ko ci da koy wàccee même benn gone lañ ma indiloo fii xaw ma lu ko ci wéq waaye waxuñu ma waaw xaw ma lu ko ci wéq waaye du lépp lañ lay mën a wax xam nga nit mën na def daraam ñu dóor ko waaw ndax tooñ baaxut waaye daal da ngay xool kanam nga xam ni kii dafa tooñ waaw waaye daal xaw ma dañ ko ci wéq xaw ma luñ ko ci dóor ci faar bi fii deret ji dee des daje fa gis nga xob boobu laa jël am yeneen yu ma ko boole du lépp lañ mën a nag jàngale am yeneen yu ma ko boole mu koy jëfandikoo mais gis nga affaire bi ni mu néewee woon ak ni mu defee woon rowan ni lépp rees ba deñ te bu demoon hôpital dañ koy xotti te buñ ko xoppee terew deret ju dee taq na ci yax yi ba noppi
loolu du opérer képp ko mën a dindi après dañ koy defal ay comprimés di ay antibiotiques mu bañ faaf kii à fur et à mesure du temps moom muy dem ba deret jooju bàyyi faari waaye gis nga xobu kii boobu fuddën boobu ak garab gi ma koy boole dafa dem ba reesal ko ba mu deñ ba set wecc waaw te du fa bàyyi benn dëtt ndax lépp lay delloo ci mbaxtu gi mu dem ko dinnan ko mu deñ mu set wecc moo tax deret ju dee garaaw dégg nga wala ñiy jekki saa di amee ay loxo bu deret ju lum bu des wala genre yooyu wala def si jëbi wala yooyu da nga koy gis léeg-léeg boo xam ne jëbi fii day am ay bul deret ju dee képp am gaa yu koy gàjj xotti génne waaw jaru ko am na yu ko gën a gaaw dégg nga xam ak ñàkk xam daal moo ci am dégg nga jërëjëf ok ñu laaj rek fekkee ne temps bi xaw na des tuuti wala ñu tëj waaw kon kay sama technicien mu may wax ni heure bi waxtu bi jot na ñuy wax rek ñii di ñu seetaan bu ñu fàttee bés cloche bi nga mën a abonné aussi suñu page bi adresse bi moom moo nekk na le benn braak wetu hôpital Yagma téléphone bi nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam